Ebadei la mavra mango hazare. Acha sama gaelo lisungen ko degate jinda production mo ñewati tegal xene yi ses combat nomé landomé de la tabaski pale ci diwanu jinda waye paré des jours ñung ko tudé ñi nga xamné ñoy AIC Japo de Jirnda waye grand combat ba ñung ko tudé ki nga xamné moy maître Lamine Ndiaye responsable politique and taxawal jinda grand combat ba mu ngi dox ci ki nga xamné moy la boli bu simal ak ki nga xamné moy Fabi 2 ah bo dege touru fabe saxel dina am fu mu dem way cey décoration ba yamu katam lañ fay décorer ak talubé kon nak sama gaay tout droit demu kay bi ben jemu kay la jinda production mo wote wala ñu né jinda production nak defatina lu doy war ci bir tagam waye animation ba roqya jol lay doon ak ki nga xamne moy ablay sen dek ca jinda kon 100% ci sandi na fam waye bu ñu démé bu ci benen jour ba nak bu ba set ah AIC Japon nak ño fa wara am maxi bu mag di wo ñep nak kep ko nga xamne bok nga ci AIC bi ñu la fay wo ak doomu wa jinda yi ñu gëni ñu dékalaj ci sand bu ca moy moy ba ak gaay rendez-vous lay doon ak Sar TV tout droit jinda lendemain de la tabaski 16 combat nommé kuma fa dégg na ma mos acca sama gaay tout droit jinda.